sant yàlla borom bi subhaanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam borom bi ñu ngi koy sant lim ñu mayaat ñu ñëwaat fii di voter ni ko bépp citoyen war a defee bi yoon nag ñu ñëw voter pour tànn député ci élection législative 17 novembre 2024 di am yaakaar ne vote bi ni mu tàmbalee dina continuer noonu ba ngoon fekk benn tolof du ci am dégg nañu tamit que à travers le pays incident yi bëriwul ñu ngi yaakaar que loolu mooy continuer ba keroog vote bi di jeex pour que sénégalais yi mën a voter def seen choix librement ndax seen vote seen choix mën a génn ci résultat bi nga xam moom la ñuy xaartee ci ngoon. génn bi desal bi na di waaw des na moo tax maa ngi woo képp kuy électeur ci Sénégal nga def sa devoir sa li la war en tant que citoyen. paral la nga jógee sa kër ñëw dox ba ci centre de vote yi voter te comme mbir mi bëreegul nit loolu bu dañ leen di bañal ëllëg résultat bi génn ñuy rëccuwaat kon nag ñu ngi leen di demander nañu génn voter massivement ndax loolu mooy devoiru citoyen loolu tamit mooy jël sa responsabilité ci sa gox donc loolu daal lañ leen di demander.